damay liggéey ci benn banque. Banque bi may liggéey yëfu xaalis la daal si laay liggéey, waaye benn bés benn góor moo ñëw foofu. Ñaa man de dama am feebar, bëggoon ku ma jàppale sama ordonnance bi. Ci biir banque bi. Biir banque bi feebar. Dafa mel ni client rek ñëw fekk ma, ma toog mu daal di ñëw nuyu ma, jàmm santeeg ma. Ni ma dama bëgg ku ma dimbali sama ordonnance bi, nag damaa ñëw si hôpital bi te aw ma lu ma ko jëndee. Man ko ma ne tey dangaa fekk yoru ma dara. Moon ma ginnaaw sama yaram daw moo ko pappakaay mu daal di ñëw. Ne ko ñaata la, mu ne ma 3700 et quelques génn sayma man ko am. Mu ne ah lii ëpp na, man ko déedéet jëlal jël ko lisence nga pensé mu daal di dem. Dem ba mu des ak toogaat ñetti fan mu dellu si. Ne ma xàmme nga, man ko am man de xàmme ma la, fii ñi fi ñëw dafa bari. Mu ne yow ma defaloon teranga ji ma ñëw doon la ñaan. Tàll lay say loxo, ma tàll sama loxo ni mu téye sama loxo ñaanam daal di dem. Xatte woon naa ko sax ba toogaat ba ay fan fan mu ñëwaat. Nga na nga def man ko maa ngi fee, na ma sa waa man nga sa waa mu daal di toog. Ne ma man damaa bëgg nga jox ma temps 10 millions laa bëgg. Ma ne ko 10 millions ah man yoru ma 10 millions de. Ma mel ni ku dof daal, xaw ma sax man la lii nu mu demee nii. Ma daal ni nii xool def nii def nii, ni ko lii de moo fi ne juróom benn mu daal di koy jël. Woon ma ginnaaw dem ba mu demee ba yegg ma ni waaw man mii lii ma def lan la. Daal di toog ñemeewu maa wax, ma daal di toog ñemeewu maa wax. Après si laa dem, si laa dem suñu chef bi expliqué ko, boo ko expliqué ko mu ne ma nga ni. Ma ne ko waaw loolu de moo am. Mu daal ni ma ni mu jaar, ma ne ko nii ñu génn xool foofu yëpp gisuñu ko. Dem ba mu mat ay weer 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 toogaat mu ñëwaat laaj ma même chose ma jëraat jox ko. La même personne. Même personne dafa dafa kaalawu day kaalawu nii ay. Man la damaa bëgg di waaye sama borom kër nangu bu fekk ñu sonn fay ba jeexal jaay nañ suñu kër famille facteur yaa ngi nii yëpp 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 ñu ngi nii yëpp a ngi nii. Ma daal di toog di xool ba. Banque bi dañ ne la na ngay fay. Mi ngi nii kañ maa ngi fay. Maa ngi fay liggéey ba tey, waaye 3 millions ak genn wàll moo des. Ñu ma koy fayloo aw ma ko parce que jaay nañ suñu kër famille yëpp lii yëpp dama koo fay. Mi ngi nii ay loo fay dañ lay jox rosi. Mi ngi nii 3 millions mi ngi nii bii 4 300 bii 1 million bii 200 000 ak liñ may dagg weeru jot mi ngi nii. Sama bulletin baa ngi nii dara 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 amatuma ko weeru di ñu dagg. Pour nga oo si tali bi interpellé doo ko faale ñu ne na la la sabar. Parce que banque baa ngi nii këru famille bi. Ñu bëri ñaar million baa ngi nii. Jaay kër gi. Kër gi ñaar. Ñu signé ñëpp a ngi nii. Waa kër la woon mais kër yi mooy këru kii yi rek seng yi ñu jaay ko nii fële dëkk wa fa ma dëkk la nag du cher xam nga ñii ñii ñoo ñoo ko bokk ñii signé ñii gis na ma nag kii ñoo bokk ndey ak baay kii borom këram la moo kii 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 lañ ko jaay ñii ñooy ay témoyam man maa jaay ñii ñooy samay témoy. Ñaata ngeen ko jaay. Ñu ngi ko jaay 4 millions. 12 millions ko amee loon. Waaw. Ngeen jaay ko 4 millions jox dugal ko ci banque bi mu nekk waa 4 300 moom ngeen jaayee terrain bi dem jox ko banque bi. Waaw ak lii 3 millions yëpp fa la dem. 3 millions muy 7 millions. Waaw ak lii 1 million yi. Waaw 8 millions. Moom mu ngi ne 200 mais muy. 8 millions 8 500 nga dugal mu des ñaata. 4 millions ak genn wàll. Moo ñu sonal nag amatuñu amatuñu dara dara luñ fayee. Léegi sa jëkkër nag moom moo def. Moom la oto ba mu amoon di ca sa tur la moom la jaay ñu toog moom la jaay. Baa bi ñëwaatagul. Ah fu ne def nañ plein def yëpp mais dégg naa am na ñeneen ñu. Nga banque bi nga nekk fii fii Dakar. Dakar. Bi ñu waa banque bi moom jéemuñu la cee woyofalal dara daal. Dara dara. Dañ laa gëmul. Gëm nañ ma gëm nañ ma daal moom gëm nañ ma ndax ba yëf yi amee. Wax ju rafet la ca directeur ba wax na xam na man maay kan musuma am problème ku ma jàppale rek te yàlla tax ma fay 4 millions genn waay loolu daal laa doon ñaar. Waa kor la te maa ngi am njab ne yëru yu ma sol sax amatuma bu may liggéey damay mel ni ku dof xanaa day set rek mën naa def amatuma tan dan sama njaboot gaa nga nee léegi ndooy baan bàyyi defal yàlla buy génne asaka mu jàppale ma te yàlla tax ma fay lii ndax ma nekk ni ñi maa ngi wax
ñi nga xamni ñi ngi liggéey ci banque ñu moytu bu baax di xool ta moytu ku leen nit te juk seen bop tay defaru nak naxte dañuy ñew bu la ñaanalé da nga taggo ta sax ta du man kessé nañ ko def bari ku yor sa asaka tay yalla tax nga jappalé ma sax lepp bay nak ci loxoy ndoy ban ndax yaakaar mo fi indi yalla rek nak modul tass yaakaar yaakaar mo tax mo fi indi na wona la daw ba rek ñewuma waye bi dama son tor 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 momo taxani te buñ ma jappalou dina sanko